wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ñu si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof Njaay waxe te damay faral di wax naan képp koo xam ne dangay walis ñu lay fay bu sa xaj borom réeree am nga loo walis te jamono ji ñu nekk jamonoy cotiser la ku ñàkk bokkoo waaye ku dee it nu ber la te xaalis neex na wante mënta jënd ñett xaalis mënta jënd as gor ndaxte day gore ba dee xaalis it mënta jënd lislaam ndax xaalis bu doon jënd lislaam dëkk boo dem ka fëpp xaalis la ñuy fal yilimaan xaalis it mënta jënd dee ndax dee kum dëgmal si loo teg ci xaalis deega du ko faale bakkan ba moo ko yitteel da koy jël yóbbu ko te xel fépp foo ko yónni dana fa dem waaye du ko indi xaalis it fépp foo ko yónni mu dem fa waaye du del si. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi.